jërë ngeen jëf mbokk yi tey jii nag ñu ngi fii ci quartier Santisou 44 ba tey rek 44 ñëw fii nag ci kër Adja Coumba Mboup fekk fi nag mbooloo macha allah mu mel ne moom tey day fajaari asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam wa rahmatullah maa leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaanee lool nag ci bett bi ngeen ñu bett nii. tey jii waa Lux FM ñëw di def liggéey bu am solo fii ci département Mbour vraiment kontaan nañ si man nag maa ngi tudd Coumba Diop Mboup dëkk fii Santisou 44 nekk femme développement nekk présidente réseau des femmes ànd taxawal Mbour di yëngu rek ci développement tey ngeen fekk suñu fii tey jii def tuuru tey jii yaayu njulli yi ngeen tànnaale ma ci dama ciy kontaan bu baax ndax ku ne te nga ñëw te ji ci yaayu njulli yi ngeen jaar fii di ñu ndokkeel si dañ ciy kontaan ndax man ku ma xam sama borom kër waa Lëyeen la te Lëyeen fii ci Mbuur defe naa ku fay dem doo réer te ñoom te ji ñu dugal ay njulli sama njaboot bokk si bu ngeen ñëwee ci man daa mel ni ñëw ngeen ci famille yéen. dëgg la di leen kontaanee lool ba tey rek fajaari oblige mu mel ne Mbour en fait la ñuy wax ñu mel ne mois de septembre moom au Sénégal Mbour moo ko moom. ay berndeel yi ñu génn néeg yi lal yi gan yi macha allah budget bi social bi. cosaan waa Mbour yëpp ñoo ko bokk. parce que ñun dañoo judd fekkee ko. dund loolu nag. ba tey ñu egsi fi tey jaxasoog mandeng yi kon la ñuy ne sant yàlla rek loolu bu weesoo social bi defe naa li ñu ne sant yàlla rek parce que septembre moom bu jotee surtout septembre ren bii ku ko gi xam ne dafa ala daw me waaw lu mu ëmb moo bëri dafa bëri te yàlla na dañ ci yokk sutura di ubbi géew bi rek ñuy xus di dem ku ñëw ñu dalal la ci weer bu tedd bi ànd ak weeru septembre bi ñu jël suñuy doom dugal leen ci lël bi te ku nekk ni bu ngeen nee lël rek wax na ëmb na lépp néegu góor billaay wallaay ak lu mu ëmb yëpp ñu ñëw boole ceeg social bi ngay wax noonu ñu ko gi di am ay gan ñëw waaw di leen ko jox nag kër yi fees dell nag ba pare mu mel ne waa Mbour dañoo kontaan ci gan yi waaw fépp nag aada la cosaan bu ñu judd fekk la fii sunu yaay yi sunu maam yi di ko doon def sunu yaay yi tey ji tey jii ñun la ko yàlla jagale ñu fekkee ko suba sunuy doom lañu ñoo koy def ñu kontaan ci lool nag vraiment kontaan nañ ci am nañ ci solo gan yi ñuy ñëw dañ leen di recevoir génnee suñuy néeg yi laal yi jox leen dalal leen kontaan si ñoom parce que nag ñun ñoo xewle Mbour a xewle Mbour en fait la ñu wax tey di dimanche kankuran dernier dimanche 1er octobre ñu ñëw fii ci kër Coumba Diop Coumba Mboup waaw ba tey rek mu nekk femme de développement di yëngatu ci social ci jàppale jigéen looy tàggatoo mu mel ne yaa ngi xaar njulli wala da nga leen di jëli. waa damay jëli ji njulli parce que li ñu ne kër gu mag la ñu duggee néeg mooy si ëtt la yéen bee foofu la ñuy dem jëli leen si kanam ànd jeg samay xarit wala ñu ngi nii toog sama ñam yaay ñu ngi nii toog samay délégation daal sunu waa koñ ñëpp sunu yaay yi maamu xale yaa ngi nii sunu goro yu baax yi ànd ak njëkke yaa ngi nii ci biir dem fas yéene ji jële ji xale yi loolu vraiment egguñu wante xol tooy na waaw toog weer gisoo sa njaboot billaay mbégte rek yàlla nañu eggale jàmm amiin léegi looy tàggatoo Adja di leen sant liggéey bu am solo ngeen def loo xam ne nag bu ñu commencé nag bu ñu fekkee ba léegi nag bii ñu ngi koy soog a gis initiative bu rafet ngeen def dugg kër gu nekk yaayu njulli bu nekk ngeen dem ndokkeelu ji ko saafante ak moom wax ko noo ko duggee jógee sama kër bàggeen Yaasin Ndaw ñëw te ji ëtt bii foo ñëwee fii gis nga di loolu dara fayu ko kon ñu leen ciy kontaanee lool nag di leen sant di leen gërëm vraiment je trouve pas mes mots pour vous remercier. Merci beaucoup. kontaan nañu lool ci initiative bu rafet bi. et puis di sant délégué ñi ngeen fi fekk ñëpp. ay goro lañu ay njëkkee ay xarit ay am di jàmm. ñoo fi nekk. dëgg la am na parce que waaw di sant nag waa Lëyeen.
Ndeyeen waaw. lii yëpp gu mag. kër gu mag. tey gii lii yëpp la kërub daara la kërub cosaan la kërub lépp la. kërub diine waaw bu ngeen ne daara wax nañu diine. daara diine. waaw yàlla dimbale ma nag. ma nekk fa magum néeg. ñu teg ma fa lu ñu fa tegul kenn ci kaw. lu ma wax loolu la ñuy wax lu ma waxul waxuñu ko. dëgg la. di ci sant sama jëkkër Alpha Lay. liw bi nag ak coow bi baayam la Mbay Lay. dimanche bee paase lañ ko doon defal mémorial. yàlla na suuf sedd ci kawam. allahumma amiin. yoon yemul ci benn at bu nekk dañ koy def. kon su ma santee waa Layeen sant sama borom kër. sant naa ñëpp. di leen sant bu baax di leen kontaan. jërëjëf merci beaucoup ma ànd seeg samay góor ku ci mel ne Mansour ak Babacar di wax yàlla nañ ko teew ay déwén fajaari déwén ju ñëw rek dàq ren moom daa ala daaw mi macha allah jërë ngeen jëf. Kalau Pak Ahmad, ayo kali. Pak Mari, apa ya? Ayo kita bawa sini kali. Makan apa?